ñàkk gaa jaamu di jur lor ku dul sunu boroom subhanahu wa taala. noo ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sunu royukaay tey royukaayu képp ku yàlla namu ci moom texe. bokki julli di maa ngi ñaan bu baax sunu boroom subhanahu wa taala mu jéggal sunu way dawlu yi, yërëm leen tax xaari leen ci aljanna ya gën a kawe. ñun ñi fi desani yàlla na sunu boroom saxal ñu ci ak njub ba keroog ñu di leen fekk. bokk jullit yi noo ngi dénk sunu bopp di leen dénk nanu ragal yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, góorgóorlu bu baax ci ndigal yi tey watandi ko ay tere. noo ngi fàttali tomb bu am solo ñu koy wax birrul walidayni, te mooy baax ci sa ñaari wayjur. ku nekk xam na ne wayjur sunu borom subhanahu wa taala da ko teg ci wàccuwaay bu kawe. wax nag ñi nga xam ne ñoom lañ jaboote ñu rafetal jëm ci ñoom. mu doon nag loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala fonk na ko lool ci niñ déggee mu waxee ni. waaye ñu xam ne la jiitu ci fonk ñaari wayjur mooy ngay topp seeni ndigal tey wattandiku seeni tere. ñaareel ba it nag nga di sàkku seen ngërëm, wa talabu mardatihim fi ma yarda allahu azza wa jalla. ngay sàkku seen ngërëm waaye nag bàyyi ci xel bu baax bañ koo sàkkoo ci loo xam ne day jur merum sunu borom subhanahu wa taala. ndax lan la taa'ata lil maxluqi fi ma'siyati al xaaliq. kenn du topp mbindeef ci loo xam ne dafa naqari sunu borom subhanahu wa taala. kon say waajur luñ am ci yow xaq buñ la digalee loo xam ne yàlla daf koy aaye da ngaa war a bañ. waaye nag buñ la digalee loo xam ne sunu borom bañu ko seen xaq la nga topp leen ca. loola mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquranul karim wàccuwaayu fonk wayjur manzila azima wàccuwaay bu kawe boo xam ne dafa jëm ci jaam ñi. sunu borom saa bu waxee ci alquranul karim na ngeen ma jaam lam cay teg mooy fonk leen seeni wayjur. ca suratu nisa wa'budullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. kon lim gën a mettit lu sunu borom gën ko bañ mooy ku ko bokkaale. loolu moom ku nekk xool ko sa bopp rek, sa alali bopp yi ku ñëwoon bëgg cee bokk ak yow dara du la neex rawatina sunu borom nag. moo tax bokkaale moom du ko baale, wala dana ko baale waaye nag ku ko faatuwaale du la ko jéggal. yeneen bàkkaar yi sax yëpp nit mën naa yàlla mën na koo jéggal te du koy jéggulu, waaye bokkaale moom day bàkkaar bu diis boo xam ne jéggalu ko rek mooy tax sunu borom jéggal la ko. waaye nag lam ca teg mooy na ngeen fonk seeni waajur bu baax. waxaat ko ci suratul isra wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. barab yu bari ci alquran ñëw na ci. daal di wax ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uf. bu kenn ci ñoom doonee mag wala ñoom ñaar ñëpp doon mag bu boobaa nag dañuy yittewoo ku leen taxaw. boobaa taxawaay ba foofu la waree, foofu la fépp la waree sax, waaye foofu la ëppee solo mooy buñ demee ba nga xamante si nii ñi ngi doon mag lu baree war leen a wàcc. boobaa nag la taxawaay bi dëgg war foofu nag sunu borom nee na fala taqul lahuma uf. bu leen wax uf mooy lan? sa waajur wax bu noppi nga ne ko seetetetet, loola rek bàkkaar la ci yow. waxut nag nga di seg leen waaye nga mettit lu ko rek ba mu yëg ne lim la wax nii neexu la rek mettit maanaam bakkaar bu rëy la ci yow te yëgoo ko. fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, te bu ko gëdd. maanaam lépp lu mu wax rek même bu la neexut it yow na nga ree wan ko ne ko kat li mu wax nii neex na ma, waaye bu mu gis ci yow benn ñëgg-ñëgg xol, bu mu gis ci ñëw benn ñëgg-ñëgg xar kanam. wala tanharhuma, bu leen gëdd. rawatina yaay yi. baay yi moom gaa yi yëbuñu leen, waaye yaay yi lañ gën a yab. te nag sunu waajur yi jigéen yi ñoo ëpp si ñun xaq sunu waajur yu góor yi. yonent alayhi salaatu wasalaam di ñëw na di ko laaj sama ñaari waajur kan laa gën a fonk war a gën a fonk mu ne ko sa yaay ba muy ñetti yoon. kon moom lañ war a gën a fonk waaye nag dañ leen xaw a yàq tuuti
moo tax ñu war leen a gën a bàyyi xel bu baax kon wala tanharhuma bu leen gëdd wa qul lahuma qawlan karima na ngay wax ju teey wax ju nooy wax ju baax jëmi ci ñoom bu leen wax jenn wax joo xam ne wax ju safaanu la waxfid lahuma janaaha zulli min ar-rahma na nga leen di muur malaanum yërmande ndax day toll foo xam ne yow rek yaa ko mën a dimbali yaa ko mën a aar kon na nga leen di muur malaanum yërmande ñoom ñaar ñëpp wala kenn ci ñoom waxfid lahuma janaaha zulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira na nga leen di ñaanal nag ñaanal bu leen fàtte day wax sama borom irhamhuma na nga yërëm sama ñaari wayjur kama rabbayani saghira comme niñ ma yërëme woon ba ma nekkee ndaw ku nekk xam na ne sa wayjur ba nga nekkee ndaw maanaam kenn mënu ko cee wutu ni mu la yërëmee kenn mënu laa yërëmee nu mel noona te nag defaloo ko dara it nag lu tax mu yërëm la suñu borom moo jël cofeel def ci xolam ngir mu yërëm la ku nekk ci ñun sa wayjur am na guddi goo xam ne dafa fanaanee xoole te nag dara méttiwu ko de yow la dara doon métti yow la dara doon métti waaye moom dara méttiwu koon mu fanaanee xoole ba nga nelaw mu door a am jàmm kon kooku jàpp naa ne buñ ko bëggee fay ga du yomb kon nag liñ man mooy rafetal jëm ci ñoom te ñu xam ne ñun ñëpp ngërëmul yàlla la ñuy wut waaw ngërëmul yàlla la ñuy wut ñun ñëpp moom la ab jàmm mënut a ñàkk ci boromam ngërëm loolu nag ku ñu wax Abdullahi ibnu Omar daa jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne ridal rabbi fii ridal walidi ngërëmul sama borom mi ngi ci ngërëmul ñaari wayjur yi ku sa wayjur gërëm te ngërëm lay dëgg rek sunu borom ngërëm la te nag wa ridwaanu minallaahi akbar ngërëmul yàlla mooy li gën a màgg loolu la alxuraan wax wa ridwaanu minallaahi akbar moo gën a màgg lépp loo mën a gis kon ku ko am rek yow jërul ngay sonn ci àdduna ak ci àlaaxira sa lépp ay jag yàlla mi ñu dem xam na loolu kon jàpp naa ne warees na koo bàyyi xel bu baax rawatina suñ mbokk ndaw ñi ñoo ci ëpp intérêt bakkaar yi nga xam ne nag mooy kabaa'ir yi mooy bakkaar yi mag yi te borom xam-xam yi lim ko mu toll ci ñaar fukki bakkaar ya ca jiitu mooy ban al israaku billah bokkaale yàlla moo ci gën a rëy ñaareel ba mooy dog sa ñaari wayjur maanaam manquil seen xaq moo ci topp bakkaar bu rëy rëy la ba ca des mooy ban zahadatu zur mooy seere ak neen aw fen mu wóor leen lii aw fen la nga ñëw di ko seere bëgg koo dëggal loolu bakkaar gënu ko mag ñett yi mooy bakkaar yi gën a mag ci ñaar fukki bakkaar yi nga xam ne moom la ñu tuddee kabaa'ir yi gis nga li ma ci yitteel mooy dog sa ñaari wayjur kon loolu mat naa bàyyi xel am na ci waa joo xam ne keroog moom demee bay génn àdduna ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yu baax yépp dañ koo tiim bëgg koo sax baatub laa ilaha illallah ndax Yonent sallam moo wax ne képp koo xam ne sa gémmiñ sa làmmiñ li mujj tudd mooy baatub laa ilaha illallah daxalal janna nga tàbbeel janna kooku ñu di ko sax naan ko laa ilaha illallah mun feex ba wax ko Yonent sallam daan ne woo leen waajuram bu jigéen mu ñëw ba mu ñëwee ñu laaj ko ne ko kii lu mu la def mu ne ko diw bu ma ko kenn tuddal de soxnaam la jëloon teg ko ci sama kaw lu ko neex def ma teguma fenn di ma fontoo waaye na xam ne man du ma ko jégal Yonent sallam ne ko te nga ko baal rek mu ne ko du ma ko baal de ku baax ki daan ne kon nañ wut mat taal ko bala ko yàlla lakk ba ñu wutee mat nag ba lakk ko dong des ca ndeysaan xolob njureel bi daal di koy wallu mu ne lu ngeen bëgg a def ñu ne ko xanaa lakk sa doom ji mu ne déedéet bu dee sama njéggal dong lay xaar jégal naa ko bis naka tey te da koo dëkkee woon a tooj Yonent sallam ne ko li nga wax ni est-ce que dëgg la ci yow mu ne ko dëgg la ci man wallahi jégal naa ko bañ demee ak fekk muy wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah kon jàpp naa ne ñu mat a fonk la ñun nag dañ leen a jege te ñaari nit moom lu mu jege rek lu si ëpp daf ko yab ndox dañuy wax ne ndox day yab soxmaat day yab ndox moom dëkkal mooy dëgg ku jege ndox doo xam xàqi ndox waaye wala lu mat a bàyyi xel la moo tax Yonent bi alayhi salaam ne woon na man daal yéem naa ñaar ku dugg ci weeru koor ba génn te jégguluñ la say bakkaar yow daal sàggan nga ndax weer la wu ñuy fóote ay bakkaar ñaareel bu mooy yéem naa kuy dund ak ay waajuram kenn ci ñoom bañ wan leen ginnaaw te amul ngërëmul yàlla kooku daal yéem naa ko maanaam gan sàggante moo ko mën a dal ba amul seeni waajur seeni ngërëm te ngërëmul waajur mooy li gën a yomb ndax lan daf laa bëgg waajur moom daf laa bëgg sonn na ci yow ay ati at waaye tey bu la yàlla mëne woon gan nga am tuuti xéwal yëkkati tuuti teg ci loxoom rek maanaam mu daal lay ngërëm li daa yomba am kon li ñuy wax mooy fexe ba di leen bañ a lor di bañ a yëkkati suñuy kaddu ci seen kaw
loolu nag ci sama bopp laa koy tàmbalee di leen ko dénk yéen ndaw ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax te ñu xam ne lépp lu waay bëgg ci àdduna ak àllaaxira wallahi al-azim boo amee sa ngërëmul ñaari wayjur jërul ngay sonn jërul ngay takkub téere jërul ngay tiit jërul ngay jaaxle kenn mënut ci yow dara ndax lan gàllaaj la gudut toj dañuy wax ne lépp lu waay téye mu rëcc say wajur dañ la ko joxul say wajur moom saa buñ la gërëmee bàyyi la am lii du rëcc mukk yàlla mi itam xam na loolu kon nañ ci bàyyi xel bu baax sëriñ bi radiyallahu anhu loola misaal la ci woon bu baax ndax moom de yàlla jox na ko garaat bu ne ci roon wayjuram mu xam ne am na garaat xam ne am na bu baax lu kenn amul waaye nag dafa jëloon lépp sànni fële di tërbiye waajuram nanguwutoon na sax dekk ci wetam da daan dem ci àll ba ngir bëggut ab cëram di feeñ ci kanam waajuram lépp lu masa amit day ñëw sànni ci kër gi rek day wax ne si moo ne sa daa mujj yàgg dem ba xam ne lu mu gis ci kër gi muy taxawaalu bu dee ku moom lii ñu ne ko sëriñ bi mu ne kon fabal jox ma xam na ne alalam la nanguwuta am dara ci kanam waajuram mbokk yi loolu est ce que ñun ñu ngi koy def suñu diggante suñu waajur yi est ce que ñi ngi jël suñu alal di leen ko jox maanaam bàyyi leen ko lu leen ci neex def pourtant loola mooy li jaadu ñu ci bari seen alal moom sëñ bi duñ nangu kenn dem ci waaye nag waajur moom jàpp naa ne foofa mën na caa bañ a bokk kon sëriñ bi moom loola royukaay la ci te nag am na cër bu ne li tax ñu ngay waxtaane nag da ngaa gis ci jamono léegi néewaa na nga toog semaine ba semaine jeex te gisoo ku jàppanteeg waajuram ba ci demante ay tribunal ak yu ma la mënta wax da ngay toog fi nga toog yow sa xol day jeex danga naan lii moom benn ñàkk xam la wala lu mu doon waaye waajur man jàpp naa ne mun laa def ci kaw suuf luy tax ngay am ak moom aw dig adduna jëru ko dara si adduna jëru ko yàlla xam na ko bu dee lu mu la yoreel la yaag sa alal moo leen boole yilif moo leen boole moom kon jàpp naa ne loola lu ma ta bàyyi xel la am na ci ñoo xam ne dañuy am xañ na jàng alxuraan ba man ko dàq ko sa waajur jàpp na yaa ko gën yaa ko féete kaw ñenn ñi ak xasida la ñuy yor di ko jàng ba tàmbali cee gis dara mbindum sëriñ bi dafa efficace saa boo koy jàng te sellal fokk nga gis dara bu ko defee nag nga jàpp ne yow yaa féete kaw sa waajur wallahi day am gis naa ko man gisati ko bu ko defee dootoo ko nangoo déglu dootoo nangu mu lay def yenn yi fekk lan lu ko waral yow da ngaa timu xasida di ko jàng ba tàmbali cee gis dara rek jàpp na yow moom yaa ko féete kaw te waajur mu ne su ko féete kaw mbokk yi ak garaat boo mën am mu ne su ko féete kaw sunu mag ñi ñooñu dàqoon a jàng alxuraan fuuf dàqoon ñoo jàng xasida fuuf am ñoo xam ne dañ ko am fanaanee tari am ñoo xam ne si yendoo jàng alxuraan fanaanee jàng xasida te bu ñu xëyee dem ca marché ba liggéey mel na ñoom dara nekkul si ñoom te façon kéemaanu bu ne gis nañ ko waaye nag seen waajur moom dawuñu ko caaxaane kon loolu mbokk yi ab soññee la ci ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñi ngi fi seen waajur nekk fekk ñoom nañ xam ne am nañ fursa boo xam ne mënuñu ko am si feneen furu ci seeni waajur ñi nga xam ne seeni waajur nag war na leen ginnaaw dañ leen di ñaanal waaye ñaanu doom ci waajur suñu borom du ko tagal fenn ci àdduna boo ne noonu may yow sax ñaanal leen suñu borom nangu ko ndax lan ñoom loolu lañ dese ci àdduna kon jàpp naa ne lii ab soññee la ci noonu ñu soññe ko ci waaye nag bëgg ñëpp soññe ko ci góorgóorlu bu baax ci waajur yi te bañ koo yemale ci suñu waajur bopp yi kese waaye képp koo xam ne mat na la waajur nga def ko de sa waajur loola teraanga la joo xamante ni ndax teraanga moom yëwut fenn day gën a yaatu lu mu gën a yaatu rek gën ci képp koo xamante si nii moo la mag nga jox ko cërub mag koo xamante si nii yaa ko mag nga yërëm ko commencé jamono nga def ko ne sa bopp loolu jàpp naa ne bu amee rek jàmm dana am te itam xéewal dana wàcc bu baax a baax a baax jafe-jafe yi dana wàññi ko bu baax a baax a baax te mën nañ ci amee ngërëmul sunu borom subhanahu wa taala yàlla defal nu ngërëmul suñuy ñaari wayjur defal ñu ngërëmul képp koo xamante si nii maasee nag suñuy wayjur wa najjini wa jamii al muslimina maan wa najji walidati amina yallahu واغفر لنا ولها واستر معائبنا والطف بنا وبها في الهول يا الله عنها تجاوز وإيانا ارحما نفما لنا سواك وأنت البر يا الله في برسخ مع خبر كلها وزرا ومن كروب وخوف نجي الله لا تختبرها بما ليست بقادرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله وأسقنا معها من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرسل ساغي ويهلك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد المزجي الأخيار خائدنا لجنة الخلد يوم العصر يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خافه ليوم الدين يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين